بلا مشقة ولا تسبب مني آمين يا رب العالمين. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi sëriñ bi waa fédération Majmahun Nurayni ñoo dikkaat tey ànd ak yow bis bi nañ ko yàgg defee ay at yu bari nga beral ñu jataay bi ñu koy xëyee ba waxtu wi ñu mën laa jébbal sunu àddiya mboolem waa daara ji ñu ngi lay sant bu baax ndax kat ànd bi nga ànd ak ñun xamee nañ ci ne kilifa am na solo ndax bari na nit fu mu yéene woon a àgg te mu leer ko ne kàttanam mënu ko faa yeggale waaye kilifaam xëcc ko ba yëgati ko foo xam ne kawe na njort yi. Mbàkke ñu ngi lay sant bu baax Majmahun Nurayni tey fu waay tool ci àddina yaa ngi koy tiitaroo te lépp fii la tàmbalee. keroog bi ñuy toog ak yow ci wéet nga ne ñu bu Sëñ Tuubaa rek di seen jublu liggéey bi dana àgg foo xam ne yéen sax du ngeen ko mën a jot saa bu nu xëyee di gis loolu. jërëjëf Mbàkke bis bii leen ciy fas te di ko bëgg lenn rek la mooy nga yàgg fi ca ànd ak wér ndax ñun xam nañ ni mosoo noo fàtte te doonu fàtte moo tax taluñoo ñaan taluñoo fas dan laa bàyyeeg suñu bopp te nekkal la ci liggéey bi. jërëjëf Mbàkke mboolem waa daara ji ñi ciy bees ak ñi ciy yàgg ñëpp sant nañ la mosoo def wala ñu gis la ci loo xam ne kenn ci ñun dana sëgg tiitaroo nañ la biir tiitaroo la biti sagal nga nu biir sagal nu biti te xam ne sag gi ci Sëñ Tuubaa moo ëpp ci loolu. kon jërëjëf Mbàkke bis bi moom bisuk sant la ñun sunu sant ci yow lañ ko jëme saa bu nu xëyee wala boog fu liggéey bi yegg sa tur duñ ko bàyyi ginnaaw ndax xam na ni sa loxo bu tuut wi fu liggéey bi yegg moo ko fa yeggale. kon jërëjëf ñu ngi lay dénkaat sunu bopp di la dénkaat daara ji amuñu benn bëgg danga ñu ne woon Sëñ Tuubaa rek nay seen bëgg te ngeen nekk ci li leen war saa bu nu xëyee danañ jàng ci ñuy jàng ñuy liggéey danañ liggéey ci ñuy liggéey bàyyeeg suñu bopp Sëñ Tuubaa xëccuñu dàqunu liggéey bi daal moo ngi nii. jërëjëf Mbàkke. asalaamaaleykum yéen waa Majmahun Nurayni élèves yi ñu jiital sëñ Saliou mi yoroon kàddu gi léegi bokk ak mbooleem kuréel bi yëpp sëriñ maa ngi leen di nuyu tey feeñal mbégteem ci bis bi ci yéen di leen sant bu baax ci jëf ji mu yendu gi ngeen yendu fii di dundal bis bi ba waxtu wi te taxawut benn yoon loola xam na ni Pastef moo ko def akuk bëgg akuk cofeel sëriñ bi wax ni nag sëñ Saliou li nga wax mooy dëgg ca njaal benn lam loon waxoon ba ci bisub tey bii ci loolee rekk la ne mooy jenn yitte la am mooy liggéeyal sëñ Tuubaa kon ku mu gis ngay liggéeyal sëñ Tuubaa mu tàllal la loxo ànd ak yow te gis na ni mbooloo mi boobee ba tey gisul ngeen génn loola ak lu mën a xew it dafa wax ni moom ca lam ne woon rek la ne muy liggéeyal sëñ Tuubaa loola ne gis na ci mbooloo mi da nga cay doxi doxin woowee kon moom mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax di leen gën a soññaat ci liggéey bi ndax loolu rek moo am njariñ fii moo am njariñ fañ jëm leneen amul njariñ liggéeyal sëñ Tuubaa rek am njariñ kon sëñ bi ne mi ngi ciy soñ ñun ñëpp ñu gën cee farluwaat bu baax a baax gën cee amaat taxawaay ba ca des mooy kenn ku ne ci nun na mu jàppe boppam na ko jàppe moroomam la mu yéene boppam na ko yéene moroomam loolu buñ ko defee nee sëriñ bi dana tàbbil ci sunu biir dimbali nu te defe naa ne ku fi toog ne ndimbalu sëñ bi rek mooy sa yitte kon nee na nañ bennoo nañ jàppante nañuy dimbalante nañuy suturaalante nañuy sagalante te jëmmi sëñ Tuubaa tax nee noonu buñ ko àndee fu nu bëgg yegg daan fa yegg kon mi ngi ni sant bu baax a baax a baax ci doxin bi li ma wax looyu mooy wér fii la tàmbale woon ngeen jël ko jiital ko ci seen kanam jàpp naa ne itam xalifab sëñ Tuubaa
am na yu bari ànd caag yi mbooloo mi yóbbu leen fa kon loolee la mu nekkoon ba loola mën a am ci loolee rekk lay ne mooy liggéeyal sëñ Tuubaa yéen ñi nag yéen a ngi ci doxin wi yéen a nga ci yoon kon mi ngi leen ci gën a soññ bu baax di wax ni xolam sedd na guy nag sant na bu baax a baax a baax itam bis bii amul lu dul bis bii dama koy faral di wax sëñ Amad Tasrif suggu di doomi sëñ jéeri waa daan suggu sëñ bi da ko woo ba mu ñëw bis mu ne ko Ahmadu nun dey fàttu woon nanu waaye suñ borom moo nu digal nen génn wax ak yow sëñ Amadu daan ne ndeke man yàlla xam na ma nee sëñ bi ne ko Ahmadu suñ borom de ku nu booleeg yow ku nu booleeg nun am nga bis fa moom ñii dañ koo xam ñi umpale ko daan na ko bis bii mooy sa bis bu dikkatee bu ko nelaw guddi kon sëñ moom xam na bisam bii mooy bisam ndax bis bi làqu woon na lool xeebu woon na lool ci njëlbéen gi waaye dis kan nag yàlla loolee moo dox ba tey lii am ndax lu nu tàmbalee woon ci benn néeg tàmbalee ko ci kafteeru café ak mbuusi mbiskit bu ñu demee tey ba li ñu wër ci waañ tey teg na 20 fukki waañ ak nangam te mën nañu fukki waañ wi ak juróom yëpp kenn ku ci ne wala ñoo walanteeru toggal seen bopp jëli seen i gàtt rayal seen bopp kon loolee borom bis bi nangu na bis bi naa ko nangu na bis bi bis bu nu nangu nag ku ca teew sa xel war naa dal sa yaakaar it war naa dolli ko bu baax ndax bis bari na waaye yi nangul la ko moo jafe naa ko nangul la ko moo jafe ba ca des moom mii sëñ Maam Mor mu sëñ Murtada sëñ bi daa nekk Mbuur mu woo sëriñ jigal ne ko damay jaar ci sëñ Lamine sëriñ woo ma ne fu sëñ bi ne moo woo sëñ bi ne damaa génn ndek na boobu moom moo nga Mbuur sëñ Maam Mor yëg si ñu ànd ak moom ñëw ci kër gi ñu ubbi sëñ Maam Mor toog sëñ baa nga Mbuur sëñ Maam Mor ku ko xam ni mu ñàkke jot dafa toog ba sëñ bi ñëw bi ñëwee ñu dugg ci biir ndax ay bokk lañu ñoo bokk seen maam sëñ Daam Abdourahmane Lo ba ñu waxtaanee ba génn dikk toog fii ci mbaar mi man maa doon jot li sëñ Mor ba ñu waxee ba noppi sëñ Mor dani teen yi bari na teen yi yoon wi teen yi bari na waaye yi am ndox bariwut waaye daal ne yéen de seen teen bii am na ndox loolu nag moo tax ku fi tee war a sant yàlla bu baax a baax kon sëñ baa ngi sant bu baax sëñ Saliou mu ngi sant bu baax a baax a baax a baax xolam sedd na guy jërë ngeen jëfati wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi bila masaqatin wala tasabbubin minni amiin ya rabbal alamin bijaahi sallallahu taala alayhi wa sallama waj'al hadhihi al-mimiyata fawqa ma katabtu wa fawqa ma zanantu kama huwa